léegi siyaar naa la di la jox sa wàccuwaay naka yitte yi. waaw delloo ziar rek grand Babacar di wax onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di sant njaboot sëñ Sidi alxuraan yëpp waaw di jaale sëñ Fallou Fall di wax fu mu nekk yàlla na ko gënal fu mu jugee waaw yàlla yokk ay leer la fay bu baax léegi ñu lay féliciter sa combat bi nga jugee keroog yàggul yàlla may la ci ndam samedi boobu mu nekkoon sa premier combat yàgg fils de Tam bu Yoff yàlla def nga am ci ndam avec la manière lépp boobu ba tey fan la gisatu la gëj nañ la gis gëj nañ la dégg sa sortie bi mu amee ba tey ndax promoteurs yi ñu ngi woote wala. waaw ñu bëree ngi wax ndax laamu jooju ma bëree moom comme li ma la waxoon rek avant combat bi waaw man moom waaw brésilien yi dañ may toog waaw damay indi ful damay bëri mu neex comme noonu rek xam nga rek waa Pikine nekk suñ ginnaaw waaw moo tax xam nga rek laakatu tamit bañ jógee si lamb lundi dañoo demaat entraînement loolu tax xam nga chaque jour dañ si ne parce que suñ papa Zubal dañuy wax mbër day pare moo tax toujours ñun dañuy entraîné dëgg la mu nekkoon sa premier combat comme ni ma ko waxee fi mu toll nii yow ñan ñooy sa adversaire parce que nekk gaaw premier benn combat nga defagum arène bien vrai que benn combat nga defagum arène mobiliser ñëw daan avec la manière fi mu toll nii léegi fan ñan ñooy ay adversaire am fi mu toll nii ci làmb. waaw man samay adversaire ñu ngi si làmb fii ay dun bu faas Franc mbër defal ndànk fils de Bem defal ndànk fils de Liou defal ndànk lébu. waaw ñooñu sama adversaire li ñuy indi laa indi sax defal ndànk rek dañ koy waxtaanee. waaw dañ koy waxtaanee ay dun bu faas du bëre ak ay Franc mbër ay yooyu. mais buñ bëree wut ak man dañ maa ragal. waaw li ñuy indi laa indi. waaw wuñ ma dara ci làmb. waaw presque téye biñ ma téye ci làmb sax moo taxoon xam nga rek teelu maa bëre. parce que xëy na suñ kilifa la suñ Papa Zil moo ñu téye nañu am na lu des ci yéen. te loolu moom moo koy gis. te ba mu jotee tamit bàyyi nañu. man booy gis nga rek wax jee fi ne. mën nga toll nu la neex. mais maa ngi ñëw bu ma leen jàppee ñu xam ne day jeex. dëgg la parce que ku leen fekk seen frère école de lutte Falaye ba léegi gis nañ ne Jules Baldé amul caaxaan dañuy di liggéey. waaw non ñun dañuy liggéey Saal Falaye moom ku ko xam-xam ni si liggéey lañ dëkk. waaw dañuy liggéey matin soir tamit. bàyyiwuñu benn côté. côté si yaa ngi topp si lépp. moo tax nag fi mu toll nii ñun amuñu lu dul làmb dañoo bàyyi lépp ngir làmb. ñooñu nañ ñu jël ñu bëre parce que ay naataangoo lañ rayewuñu ma dara si làmb te tamit ku fi toog dama la fiy romb. waaw bu bëree wut ak man ren déwén di nga bëgg a bëree ak man du ma bëree ak yow. parce que dama la fiy romb. nañ fexe bëree ak man léegi ci bi muy teel. dëgg la waaw loolu am na solo ñuy gis Ama Baldé defet bi mu am ñi ñaa ngi wër Ama ani Ama. non Ama xam naa daa nekk si lu mu war a nekk rek. waaw. te tamit mu doon góor quoi. waaw te defet moom nit da ngay wuti rek yàllaa koy maye quoi. te ñun merewuñ ko benn yoon. parce que tey jii buñ demee ba bëgg làmb xëy na moom moo tax quoi. parce que joué na si part un grand part. parce que tamit waaw koo xam ne da lay forcer entraînement di ñëw di la jox xaalisam di la utal lépp ay complément lépp loo bëgg. pour entraîner pour dugal la ci làmb. kon kooku tey jii bu amee naqar yow da lay naqari. dëgg la mais tamit jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. dëgg la te tamit noonu rek lañ ko sant yàlla di ko wax ni làmb dañuy am waal. na ñëw nekkaat si li mu waroon nekk rek mooy suñu kilifa jiite ñu waaw. ñu toog ci ginnaawam. dem li ci kanam mooy daax. Pikine jafe-jafe yi fi mu toll nii après combat Ama bi mu amee defet gis nga Pikine yënguwaat na coow li am na ay mortala génn na am bu Pikine génn na ñoom Pikine Dakar wax ci di bari gars yi naan Pikine 100% bi ñuy wax dëgguwul parce que duñu ànd liggéey seen biir gis nga parcelle seen 200% bi ñooy añandoo ñooy defandoo yëpp lan ban message parce que xale nga mais war nga mën a wax ci Pikine nga bokk yéenay téye ji Pikine ban message ngay génnee ci loolu Pikine waxaat gars yi ñu tàppewaat xol yi àndaat parce que bu ñu àndee ñoom kenn mënu leen mais boo xoolee ni ñu leen di def parcelle ni mu leen di def rek man 100% bi dama jàpp ne ci gémmiñ gi la yem lan nga leen di wax sa grand frère yi. non grand yi ñun xam nga rek ñun seen rakk lañ seen doom lañ tamit. parce que ñun yàgg nañ leen a topp. fu ne tamit làmb bu ne demal nañ leen doon en tant que supporter mais léegi bu ñu demee ba ñoom ñu tax ñun ñu bëgg làmb dugg si làmb. xam na leen loo xam ne un bon exemple boo xam ne ñoom ñooñu ko war a wan. te tamit man Pikine dama jàpp ni ñenn ñi ñooy waxee xol wala nangam ak nangam mais Pikine benn la. fii ñun ñëpp waaw sans Pikinois mooy daw suñu yaram. te ak lu mu métti métti tamit Pikine la. fii tey jii waaw booy Pikine bu génnee feneen lu mu bon bon foo toogee fenn sa xol day sot. waaw parce que deretu Pikine moo lay yëngal. ñun nag gars yi nañ bàyyi comme ku mer rek génn di wax affaire yooyu noonu. ñu éviter loolu noonu parce que boo meree doo mën a contrôler say parole doo mën a contrôler wu. te Pikine lépp benn la dara warul ñaaw. ñoom suñuy grand la Ama mooy Boy Niang mooy Eumeu Sène mooy Ama mooy Boy Niang tamit loolu dafa jeex. dafa leer nañ. parce que ñoom ñooy suñu tëdd fi loolu lañ koy nangu yàllaa ko dogal. parce que ëllëg ñun ñaan nañ yàlla nekk ñoom fi ñu te ñoom ñoo ñuy kiide topp suñu ginnaaw. kon ñun bu ñu toppee seen ginnaaw tamit waaw war nañ tamit ñu ñëw
toog booloo entraîné ànd parce que mbooloo mooy doole te Pikine moom buñ booloowee xam nga rek kenn mënu leen si dara waaw moo tax ñu war a ñëw comme noonu rek te mais problème amul dara amul gars yi malentendu moo am rek waaw mais Pikine moom waaw un seul la looy wax sa papa Eumeu Sène waaw sama papa Eumeu Sène di wax waaw mu ñëw rek moom fi mu toll moo ñu war a jiite moo nekk ci kaw Pikine buñ koy wax fi mu toll mooy suñu papa mooy suñu lépp ñëw ay rakam tamit nangu topp si ginnaawam parce que nit tamit buñ la bootee da ngay nangu ñu boot la ba roganti la waaw ñu ñëpp ñu topp si ginnaawam ñu ñëw entraîné li ñoo fait la force te deretu Pikine waa dafa garaaw quoi Pikine buñ booloo ñoo mën ñëpp ñoom seen biir xam nañ lool ñu ba dem na ba ñi si extérieur ñooy xam ne Pikine buñ booloo kenn mënu leen kon ñun nañ jéem a booloo ngir yàlla parce que Pikine dafa am fenn drapeau bi fenn fu mu ne ci kaw boo xam ne waruñoo nangu drapeau bi wàcc te day métti rek mais drapeau bi warul laal suuf noonu la demee nag mais kuy wuti mooy ñàkk ama ñu koy waaw encouragé bu baax di félicité Franc nag tamit waaw di ko wax ñun moom amuñu benn xolu iñaan làmb la woon bu jeexee jeex waaw mais tamit booy dañuy ñëw fayu waaw looy tàggatoo ak promoteur yeeg yooyu quoi say combat wax ñu ñëw ak say adversaire comme ni nga ko waxee sànq wax promoteur yi looy tàggatoo quoi waaw promoteur yaa ngi ñëw rek mais gis nañ lébu nu muy def stade bi ñun ak ñoom la ñoo far dañuy jàppalante rek waaw nañu nangoo defal leen ñu defal leen lenn rek comme que ñun bu ñëwee daa am ñuy topp suñu ginnaaw waaw ñu si gis seen bopp ñun ñu si gis suñu bopp waaw ñu def ko intérêt commun en commun daal bañ kaa def intérêt personnel waaw tijjil naa samay port nag promoteur yëpp man moom aw ma sens intérêt fenn ku ñëw rek waaw comme noonu buñ jubóowee rek sama ménagère mu ngi fi moo géré ko Pape Diagne waaw ku wax ak moom rek lépp moom làmb laa fi nekk ma bàyyi lépp pour làmb sama baaba tamit maay taawam mu yaakaar ma si làmb waaw ma war koo defaral nag lépp li si biir parce que dafa sonn si làmb waaw te boo léegi làmb fay ko borom dem ba man doomam nag maa nar a fay borom bu baax fay ko ba bis te loolu laa nar kon na ma booy jël ñu bëri suñ biir bàyyi dawante bi affaire yooyu parce que làmb affaire de jàmbaar la waaw loolu affaire de jàmbaar la amul dara lu si yomb àdduna dama ne loolu loo bëgg a tekki faa ma am daj ci ay coono kon nañ ñëw ñu bëri suñ biir lu yàlla dogal ñu xam ne loolu la waaw loolu am na solo kontaan naa bu baax lébu ci yow di la bëggee bu baax a baax waaw di la kontaan ak wér jaajëf